bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin sadiqi al amin alladi arsalahu mawla azza wa jalla rahmatu lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin wa ibadillahi salihin ajmain ila yawmi ddin. asalaamualeykum seen mbokk Babacar Samb waat na fii ci seen bataaxal.com ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñu doon def ci koor gi. fa tabarakallahu ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp, ñu ngi baalu ñëpp ak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole baal. di wax ne rek comme l'islam ci juróomi ponk la, mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salat wa itaa zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. juróomi pilier la yooyu la, waaye bu ci nekk dafa am lu muy def ci yow. bu ci njëkk mooy seede bi ngay seede ne amul benn buur bu dul yàlla te yonent ci yàlla Muhammad moom la yàlla yónni. loolu ci xol lay nekk, waaye bu nekkee sa xol sa làmmiñ da koy génne. mooy waral foo toog nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah, booy liqaam nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. gis nga, waaye bu nekk boo ko génne sa làmmiñ tamit say cër dañ ko war a jëfe. cër yi dañu war a jëfe baatu seede boobu ñuy seede. beneen bi mooy julli. ñu ne nag julli am na lu muy defar ci nit, day defar roox, day defar jikko. kon julli bu demee ba nga xam ne mënul defar sa roox, defar sa jikko, julli googu moom la yàlla di wax ci alquran ne fa waylun lil musallina, ndax allazina hum an salatihim saahuna allazina hum yurauna wa yamnauna al maun. kon ndeke julli am na lu muy defar sa roox. sooy julli rek ku ne day jàkk war naa xam ne kii julli kat. soo waxee nga addu ñoo xam ne kii julli kat, waaye boo jëfee itamit ñu xam ne kii julli kat la. kon gis nga julli noonu lay def. waaye koor itamit bu dikkee am na lu muy def, mooy kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. maanaam da ngay gis ne ni ngay muytoo ci weeru koor comme ni ko waxee woon, say cër, sa bët, sa nopp, sa tànk, loo bëgg def ci safaan rek nga ne dama woor. kon taqwa boobu moom la ñuy soxla, muy laallakum tattaqun. su ko defee tamit boo génnee ci koor ragal yàlla boobu di nekk ci yow. aj màkk yi tamit bari na ñoo xam ne dañuy def aj màkk, mais am na ñoo xam ne aussi tourisme la ñuy def. bëgg nañu bu ñu demee màkk rek bu ñëwee ñu ne leen alhaj wala ñu ne leen aja, te fekk màkk du lool. alhajju ashhurul maalumaat fa man farada fii inna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lhajj. ok, màkk am na loo fay jëlee, am na jikko yu rafet yi nga xam ne moom nga fay jëlee, waaye nag du nekk loo xamante ne rek tourisme lay doon. kon ñu ngi yem ak yéen foofu, seen xarit, seen soppe Babacar Samb moo nekkoon ci seen bataaxal.com. ba ëllëg ak jàmm. raditu billahi rabba wa bil islami diina wa